waa salaamaaleykum mbokki face aux activistes maa ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax di jéggalu nag Adama ci retard bi tuuti sama goro dama ne ci xew moo tax ma ne moo tax waaw yëfi day wax dëgg yàlla coow li depuis bërki démb laa gis ñuy partager ay vidéo di wax ne Adji Sarr dafa bëggoon xaru ñu envoyé ma ko waaye nag pour wax dëgg rek vidéo yi benn laa ci ubbi te àggaliwuma ko ndax fa source ba jóge moo ma doyut ku nekk di ma woo di ma laaj mënuma ci woon a confirmer mënuma ci woon a weddi parce que amoo ci woon lu ma leer ndax déggante wu ma woon ak moom di wër nag information lu koy confirmer wala lu koy weddi yàlla dogal ma woo ko jotuma ko ñi ma war a woo yëpp ma woo leen ñoom biñ ko jotee ñoom am nañu chance jot ko man nag awma chance jot ko malheureusement muy papaam ak maamam bi ma leen jotee bi ma jotee maam daf ma wax ne may ma woo ko may ma woo ko parce que moom tam yëgu ko woon may ma woo ko ndax dinaa ko jot bu fekkee jot naa ko dinaa la revenir bi mu ko jotee ne ma Adji nee na loolu amut xaruwut ci guddi papaam rappelé ma bi mu gisee sama appel yu bari ne ma woo naa ko léegi moom laa doon waxal nee na ma xaruwut ma gëm nag na xaruwut ndax doomu jullit la te xam naa ne gisuma lu tax mu war a xaru wax dëgg yàlla gisuma lu tax mu war a xaru peut-être mën na frustré agité comme toute personne normale bu am lu ko naqari te mënu koo faj ndee képp kuy sénégalais xam na ni sonn na ndax privé nañ ko liberté li fi jot a xew yëpp sénégalais yëpp gisandoo nañ ko ñëpp xamandoo nañ ko mais xaru moom Adji Sarr def ko mi ngi ci jàmmam mi ngi ci salaam xaruwut gaañuwul xoosuwut parce que ci suba am na ko ma woon ne ma dafa gis ci TikTok bi ñu ne Adji mi ngi hôpital yëgaguma ko bokk weddiwuma ko ay yëguma ko te bu fa nekkoon papaam woo ma wax ma ko parce que léegi waxtaan nañ ma ak papaam te papaam xam na ci dara kon may jox ñëpp information boobu ne Adji Sarr xaruwut tey xaruwul suba mais nag mu nekk lu mat a bàyyi xel ndax nit rek la te boobu ba léegi ay rumeur a ngi wax ne dafay xaru wala mi ngi doon tenter pour xaru te subhanallah yal nañu yàlla musal ci xaru ndax ñun ñii day suñu maam daf ñu daan tere wax naan su ma defee nangam bi su ma ko amul dinaa xaru mën na la yóbbu ba ci xaru kon yal nañ ci yàlla musal li may wax ñëpp daal mooy Adji Sarr xaruwut ku mer la nag ku furieuse la parce que soxla na ñu rendre ko ay këyitam mu nekk une personne libre comme tout le monde di vaquer à ses occupations di dox soxla na autorité yi jóg ci moom mu def comme sénégalais yëpp parce que loolu moo ko xiiful marut raflewut waaye nag dafa am lu ko manqué mooy li sénégalais yëpp di def di dox seen soxla ngeen baal ma ci audio bi gudd na li sénégalais yëpp di def di dox seen soxla di dem ak a ñëw lii la bëgg kon boog maa ngi lancé appel bépp autorité boo xam ne mën nga ci dara ñu fexe ba xale bile nekk ci liberté parce que newul ci liberté